bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax ci seen émission jaar jaari Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. émission bi jàll nettali woon nañu sababu yoonu géej gi ak la xewoon ca bureau ba ca Ndar ñu doon leeral nag ni sëriñ bi ni ko tubaab bi woowee woon ba ni mu yebalee maam Thierno ak li ko tubaab bi tontu. bi nga xamee ne maam Thierno tubaab bi nee nañ ko soxla woon la sëriñ tubaab lañ soxla ba kenn ca mbooloom tubaab ba ne leen kii day bu ngeen ko jëliwul di ñëw ndax comme mi ngi yeble wax nañ ne ca lañ yebal ay police ngir ñu war koo jëli maam Thierno même bi mu ñëwee fekk na sëriñ bi waaj a dem yëg na loolu ba takklu ay bagaasam bay waaj a dem. wax nañ ne bi mu ñëwee laataa muy dem ci la wax nañ ne sax maam Thierno bi mu ñëwee di ko wax dana ko motumaa wax lépp laa xam ca la woowee njaboot gi yépp fas yéene koo dénk maam Thierno ak taalibe yi ci xalaat boo xam ne nag mu ngi tukkee ci Serigne Mbacke Bousso moo ko xelal ndax sëñ bi daan diisoo Sëñ Tuubaa wilaaya gi li muy màgg-màgg wa shaawirhum fil amri googu ci alxuraan day ko daan jëfandikoo wa amruhum shura baynahum da ko daan jëfandikoo mooy doon kilifa rek dawut tax muy jël décision yoo xam ne du ci wax ak kenn waaye da daan laaj xalaat ñi nga xam ne dañoo rafet xalaat kon loolu day tegtale ne kilifa gu mën di doon tamit war ngay diisoo ak sa njaboot war ngay diisoo ak say taalibe ndax loolu alxuraan moo ko digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yonent bi moo gën a màgg ñëpp gën a tedd ñëpp. léegi nag bi nga xamee ne loolu am na mu daal di woo sëriñ si mu daal di woo seex yi ña fa nekkoon di tërbiye jamono boobu ñiy tërbiyewu Sëriñ Tuubaa ñetti téeméeri nit ci la ñuy toll mooy ñetti téeméeri seex yi mu fi bàyyoon bi muy dem ci géej gi. wax nañ ne mbooloo mi bi mu leen dajalee ban teew mu ne leen lan mooy seen xalaat ci lii may bëgg a def tubaab bi day damaa woolu Ndar ma bëgg leen a laaj lan mooy seen xalaat balaa maa dem. nee na am ñu xër ci moom ba ne ko ngay wuy ji tubaab bi mu di la jàpp day ñu daal di féetal jihaad dee bañ koo fekk moo ñu gënal jàpp nga. nee na loolu ña doon wax loolee maam Thierno ca la bokk ndax loolu ak xër la am ñoo xam ne dañoo xër ci moom ba ne ko day soo mënoon a maslaa ak tubaab yi day ban bàyyi la ndax ñun mënuñu laa ñàkk te ngaa maslaa ak ñoom kon loolu ak xër la loolu maam Cheikh Anta ca la bokk ca ña doon wax loolu. am ñoo xam ne Serigne Touba nee ne yéenewul ma aw ay sax waaye jàpp nañ ne bu ma demut ay wi dana rëy ba teqaale leen ngir bokk gin bokk ak man tax ñu ne ma demal. kon ndax jàpp nañ ne bokk gin bokk ak man tax na bu ma woy juut ay wi dana rëy ba kiiwaale leen tax ñu ne ma demal. bi loolu amee nag sëñ daam Abdourahmane Lo ma nga woon te jotaay bi sëriñ bi ne ko sëñ daam yow day nit ñaa ngi wax ak kii yow nga toog rek ne tekk waxoo dara mu ne ko lan moo ci sa xalaat mu ne ko Abdourahmane day képp koo xam ne day wax naan yàlla nee na Abdourahmane tuut na ci jox ko ndigal defal la yàlla digal te nga digal ma man ca la ko waxee na ko kon yow li ma la sant mooy nga toog fii di jàngale ca la ko sa jàngale na ko toogal Daaru Halimul Xabir ba ma fekk la fi baat boobu dafa am solo ndax ba ma fekk la fi googu bu suñ bi ñëwee ci tukkib géej gi dana baat boobu ci lay doogu firéeku mu daal di woo seex ya fa nekkoon ci jamono yooyu boole leen ak maam Thierno seex yu bari ngay dégg ci jamono jii ca ñoo ñetti téeméer yooyu sëñ bi boole woon ak maam Thierno ca lañ bokk ku ci mel ne Serigne Daouda Ndiaga Dieng ca la bokk sëñ Mapata Silla ca la bokk Serigne Ali Diouf Lambaye ca la bokk sëñ Mor Diouf Jatti ca la bokk sëñ Makhtar Bintalo ca la bokk sëñ Madou Gorel Jaxate ca la bokk Serigne Modou Lo Dagana ca la bokk sëñ Modou Lo Dagana nag la wax sëñ Modou Lo Dagana waaw bokkut ak Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana bokkuñ ñooñu ak ba mat ñetti téeméer ñooñu ca lañ bokk mu daal di wax seex yi nga xam ne wàccoon nañ kalaasuk Cheikh Ibra Fall géeg ñu ni demee mu ne leen lépp lu ngeen ma waroon di jox ci addee di leen ma ko joxal Thierno mu yarale ma ko njaboot gi wax seex yi ne leen léegi nag defal naa leen Thierno muy seen jëwriñ daal di tàggatoo ak ñoom daal leen fay bàyyi bi mu ñëwee nag jógee Mbàkke Bari bay ak si jeewal nag ci la daje ak ñi tubaab bi yebaloon ngir ñu war koo jël si muy ànd ak ñoom jaar Louga jaar Kokki ba nim fa àggee dem Ndar ba mu demee Ndar tamit sart yi lañ leen tegaloon biñ leen signaloo tamit ñii ñoo lànk ñu rey leen ñi ca des daal di signé moom nag bi ñëpp biñ libéré ñenn ñi rey ñi ci des ñu dellusiwaat ci moom naka nag kon yow mii yow yaay anti France
kon yow dañoo war a ndax sëñ bi sax ca la binde woon gën xasida gu ñuy wax ilhamu salaam fii rabbi an diinil islam xasida goo xam ne da caa yàq tubaab yi lu yéeme xas leen ci ban rab ñu daan nag kii daal comme jëm nañ ko rey mënuñu koo rey léegi nag nañ ko sànk génne ko réew mi léegi conseil privé daje daan ne léegi nag fan lañ ko war a yóbbu fan lañ kon jëm nañ ko rey mënuñu koo rey léegi dañ koy sànk génne ko réew mi moo tax dañuy wax ne sëriñ bi ñetti kii ya daje woon ci yonent bi ñetti xalaat ya daje woon ci yonent bi ci Daaru Nadwa moo dajewaat ci moom ndax yonent bi yéefari bi ñu dajee dañ ne nañ ko rey ñii daan ne nañ ko tëj ñii daan ne nañ ko génne boo xoolee rey ga tànt nañ ko amul génn ga la def muy dafa gàddaay moo tax tamit bi ñu ne kii nañ ko rey ñu ne kii buñ ko reyee réew mi daañu xaru ci suñ kaw ñu ne nañ ko tëj ñu ne kii buñ ko tëjee réew mi yëpp daañu tuxu ci seeni kër ñëw dëkk fii ñu ne kon benn solution lañ am mooy nañ ko génne waaw kon nañ ko génne léegi nag conseil privé daal di daje daal ne fan lañ ko war a yóbbu ñu daal ne nañ ko yóbbu Afrique centrale ndax West africaine dafa bëri ay jullit kon nañ ko yóbbu Afrique centrale ñu daal ne waaye buñ ko yóbboo Afrique centrale buñ ko bàyyi Brazzaville ndax foofu mooy capitale bi te ñooñu dañoo xaw a civilisé kon dañ ko fa bàyyi ñu daal ne nañ ko yóbbu centre Afrique ñu daan na centre Afrique wetam nga ak Soudan ay jullit lañ ñu daan ne nañ ko yóbbu Cameroun ñu ne Cameroun moom majorité ba ay jullit lañ foofu moom bu fa demee dafay am jàmm ne ñu ko yóbbu Tchad ñu ne waxi noppi ñu daan ne léegi fi gën a suwaase mooy nañ ko yóbbu Gabon ci lañu daal di signé décret ba nag le 5 septembre 1895 ci lañ signé décret ba ngir léegi nag war ko yóbbu Gabon léegi nag tombeek muy fukki fan ak juróom-ñett ci digg mooy 18 safar moo tax sëñ Tuubaa ne xarajtu yawma sabti thamina achar li xidmatil muxtaari fii chahri safar wax nañ ne bi signé décret ba le 5 septembre 1895 téye nañ ko Ndar ba le 21 septembre buñ ko téyee Ndar ba le 21 septembre lañ ko doog a jëlee Ndar daal di koy indi Ndakaaru biñ koy jëlee Ndar di ko indi Ndakaaru bis boobu dafa woor bisub alxames la bi mu agsee Dakar te seen teeg dog di waaj a jot bi muy jàppoo bay waaj a dog ab police ñëw daal di koy woo ba mu ñëw ca lañ ko dugale woon ci néeg boobu ngay dégg ca Ndakaaru nga xam ne néeg ba ay xotti biteel ak ay ràbb ak lu nekk lu poson boo xam ne ku ko noyyi faatu lépp def nañ ko ci néeg bi te néeg bi dañ koo liggéey ba mu tolloog sëñ bi ci jëmm ci tuutiwaay ak ci taxawaay nga xam ne sëñ bi nee na bi ma tegee sama tànk ràbb gi ma ko njëkk a teg dafa sar ba jàll ci kaw ay xottu biteel foofu daal dañ na fa coono boo xam ne day wax sax naan ida dakartu dhalika al mabita wa dhalika al amira wa subuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba anil maahi mu ne heure bu fàttalikoo guddi gam fanaan ca Ndakaaru day bëgg a jihaad ak noon yi kon guddi ga metti na waaye guddi googu la muy metti ci moom teewut suñ borom na ko la nga ma daan defal ci ay naafila day na nga ko defee na nga ko daan def nga xam ne wax nañ ne julli na fa ñaari rakka yoo xam ne rakka bu njëkk bi saaru baqara la ci tari ak ni mu guddee nga xam ne daanaka juróomi isib la rakkaam ñaareel bi mu jàng fa suratu ali imrana alif lam mim gi nga xam ne mooy ali imran léegi nag soxna Jaara feeñu na ko ci néeg ba ngir ay tartar na ko nag gisagoo dara ndax keroog bi nga gënee jamono day ci bis bi yaa ngi wax may dégg nga ne yow yàlla sama borom yow mi ma bind fas naa la yéenee jaamu goo xam ni kenn mësula koo jaamu te yow yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yow miy gën gi mindee fas naa la yéenee liggéeyal boo xam ni kenn mësula koo liggéeyal te kenn dootul la ko liggéeyal kon nag yaa ko waxoon jaayante ko te booba maa ngi seere kon nag muñal te xam ne gisagoo dara moo tax suñu musaaka naan nee na keroog gis na fa sunu maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daal moom gisante ak moom nag loolu la waxante woon ak moom léegi nag kon néeg boobu loolu la fa daj ci ay coono xar baax ku nekk ci góor yàlla bu nekk fekk na ko fa ngir dimbali ko waaye mu ne la bàyyi ma ak yàlla suñ borom yi ma fi dugal moo ma gën a xam ci li ma nekk te moo la gën a am kàttanu dindi ko kon léegi nag bu ñëwaatee ci yoon bi danañ daal di sóobu yoonu géej gi nag ni sëñ bi duggee ci bato bi ba port bi mu njëkk a wàcc ak bu ko defee nag ñu leeral tukkib géej gi ba incha allahu rabbi fa ko yàlla di yemale ñoo ngi leen joxe dig dagee beneen yoon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu
bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.